jot suñu ay vidéo da ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi national international. ne xasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul harshil azim sabaxa marratin juróom-ñaari yoon. nee na saa yoo xëyee fexeel ba wax xasbiyallahu jooju juróom-ñaari yoon, bu ngoonee itam nga wax ko juróom-ñaari yoon. moom nag lu ñu fonk la. wax ne ne saa yoo ko xëyee wax mbaa nga gont ko wax rek faw yàlla fegal la lépp loo xam ne moo doon sa yitte ju la jaaxaloon, faw yàlla taxawu la ca ba sag jaaxle dañ ak yitte ju mën di doon. moo xam bi nga koy wax xam nga li baat bi tekki te fas ko ci sa xol, wala sax xamoo ko mbaa xam nga ko waaye teewlu woo ko, du tee rek ñu defal la loolu. nee nañu ba tey nee na suba ngoon na nga wax bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim yetti yoon. moom itam baatu musluwaay la bu màgg a màgg bu ñu fonk fexeel ba suba ngoon gu ne na nga jàng qul huwallahu yetti yoon, jàng Falaq ak Naas kenn ku ne yetti yoon. nee na fexeel ba suba ngoon gu ne na nga jàng ñaan gi ñu wooye ñaanuk Abu Dharr.